Assalamualaikum la famille comme d'hab gars yi ba léegi yaa ngi sa canal famille 221 TV ak sa bro gars yi ak sa frère le Sénégambien Boys Mister Thiam nga am saa su ne di la jox ay chronique di la jox ay xibaar yooyu dul naataal fa fenn gars yi te ñu ñëw ñu wax ci li nga xamante ni moo information bi ñu jot léegi comme soit disant que Barthélémy Diaz a été arrêté encore une fois bon gis ngeen na li ñuy lam-laame ci nasaxal gi nga xamante ni bëgg nañ ko nasaxal ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kujje politique gi te ñu fësal seen bopp doon ay candidat ci li nga xamante ni mooy jogante yi ñu jëm encore une fois bon selon les informations yi ñu jot am maa ngi dégg Abdou Karim Xrum Xax mu ngi ciy wax maa ngi dégg suñu grand tamit Tunkara ñoom ñëpp ñu ngi génn di méttitlu ni nu mel parce que Barthélémy dafa génn këram ak oto di doxantu di dox mbokk comme porte à porte visite de proximité je pense bien que c'est sur ce la ko police bu jëppal arrêté au moment où maa ngi gis le grand Tunkara avec quelques vidéos yu muy défilé ak Diouf Sarr moom avec plus de 10 véhicules yoo xamante ni ñoo ko topp je sais pas xam na da doon def visite de proximité wala whatever. Barthélémy Diaz un citoyen comme tout un chacun mu am droit nag am sañ-sañ am droit war a mën a génn këram def li nga xamante ni mooy visite de proximité Barthélémy Diaz c'est un citoyen lambda comme tout un chacun. Casquette politique bu mu yor candidat bi mu déclaré pour jël li nga xamante ni mooy mairie de la ville de Dakar tendance yëpp jox ko favori parce que képp ku wax Dakar jam lañ toll ni xam na ni que tout est favorable envers Barthélémy Diaz man gisuma un potentiel candidat boo xamante ni tey bu yëf yi jaaree yoon Barthélémy waru laa mën a dóor quatre appuis da lay may yu leer nañ et léegi buñ ko bëggee xañ li nga xamante ni mooy akam ak yelleefam man tama bëgg a xam sur quel ci ban anam la ñu jàppee Barthélémy Diaz ak jàpp buñ ko jàpp si lan lañ ko teg na buñ ma wax ne que trouble à l'ordre public la parce que ku génn ak benn oto même bu fekkente dafa am benn wala ñaari oto yu la topp sax ngay def sa petite visite de proximité pour man waruñu la ko mën a bañal léegi dafay mel ni kon Barthélémy Diaz légitimité bi mu am ci siw gi mu siw légitimité bi mu am en tant que leader politique tañ ko bëgg a xañ te loolu xañ ko mooy yaa ngi koy xañ ak yelleefam au moment où ñu ngi wax quelques listes yi nga xamante ni Yewwi Askan Wi ak yenn acteurs de l'opposition yi bloqué nañ ko ci yenn gox yi au moment où barki démb rek ngeen gis nañ Moustapha Guirassy fële ca Kédougou ñu bañal ko li nga xamante ne mooy seen dépôt de candidature ak ñeneen nit ñi ñu ngi lam-laame loolu ñu ngi wax ci loolu pare guñ ci ñu bëgg ne léegi Barthélémy Diaz moom siw gi nga xamante ni siw na ko notoriété bi nga xamante ni am na ko sañ ko bëgg a xañ parce que lii dafay mel ni loolu lay ndur dans un pays démocratique comme un Sénégal dans un pays bi nga xamante ni liberté kenn war koo xañ kenn ci mim réew léegi ñun en fin de compte fan lañ jëm xam nga lii mooy ñëw indi violence te ñu ngi koy wax kilifa diine ñu ngi toog na tekk kilifa aada yi ñu ngi toog na tekk ñu war a wax ak ñi nga xamante ne à chaque fois bu askan wi jugee ñoom ñooy dalal seen xel nan leen bàyyi leen mu sedd askan wi déglu leen ñu bàyyi mu sedd ba léegi dégguñ leen ñuy wax ci li nga xamante ni mooy doxalinu alkaati yi mooy doxalinu li nga xamante ne mooy parti au pouvoir vis-à-vis de ces leaders d'opposition en tout cas ñu ngi koy nakarlu te lii fitna la nar a jóge ji ci li nga xamante ni mooy réew mi fitna la nar a jël ji que Macky Sall et son gouvernement cesse nañu arrêté li nga xamante ni moom la ñuy doxalee ay échéance politique la ñuy jëm ci ay élections la ñuy jëm et ces élections dafa nekk ay élections yu sérieuses dafa nekk ay élections yoo xamante ni dina marqué li nga xamante ni mooy l'histoire politique du Sénégal comme élection municipale Macky Sall bu élection yi bu ci tegee benn na xam ne opposition fukk lañ ci teg ndax ni ñu bëgg a dox rek opposition les Sénégalais ne vont pas le laisser faire en tout cas gars yi loolu moo nekkoon information bi tey ñu suivre actualité bi fii la ngoon pour xool nan la ñuy mujj ak Barthélémy Diaz respecte la famille je vous love